waaw maa ngi lay gërëm di wax ne sama teewaay fii c'est tout à fait normal xam ngeen ne j'étais ancien ministre des sports j'étais aussi membre de la fédération de football mais avant tout et après tout je suis un Sénégalais te équipe nationale suñu patrimoine national la ñoo ko bokk kon nag bu ñuy waaj a dem Russie c'est normal que ku mel ni man ak ñeneen ñëpp ñu ànd boole suñu doole ak état du Sénégal ak fédération sénégalaise de football ak supporters yi ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay supporter les Lions parce que loolu mooy suñu cër di ñaan yàlla nag yàlla may ndam Sénégal ba Sénégal jël coupe du monde loolu moo tax ma teew fii ci stade bi tey jii ci sama tour parti grand parti mais également en tant que patriote pour supporter les Lions les encourager et les pousser à la victoire loolu la wax l'entraîneur loolu la aussi le capitaine des Lions de la Teranga. Je pense que bu ñu waxee équipe nationale le patrimoine national mooy wane ne équipe nationale kenn moomu ko gouvernement bi moomu ko opposition moomu ko kenn moomu ko Sénégal ko moom kon nag je pense que ci équipe nationale ci la ñu war a sentir ne Sénégalais yi bu jotee dañu war nekk benn bokk ndey bokk baay jàppale Lions yi pour que ñoom ñu am victoire te loolu que peuple bi yëpp sentir ne Lions yi ñu ngi seen ginnaaw Lions yi aussi sentir ne peuple baa ngi seen ginnaaw daf leen di gën a encourager pour que li ñu bëgg yàlla may ñu ko mooy Sénégal am ndam sigil Sénégal te ku sigil Sénégal ci àdduna bi loolu victoire du Sénégal yëpp la. waaw d'abord may rappeler ne man nekkuma woon président fédération mais vice président fédération la woon chargé du marketing mais li am solo mooy je pense que fédération sénégalaise de football am nañu expérience des grandes compétitions état du Sénégal aussi am na expérience des grandes compétitions et c'est notre deuxième participation à la coupe du monde kon nag Sénégal am na expérience coupe du monde donc li wóor mooy gouvernement bi yaakaar naa ne ministre des sports ak fédération bi jël nañ ay matuwaay yi nga xam ne nii tiré nañ ko ci enseignement yi ñu jàng ci première coupe du monde bi ñu jànkoonteel en 2002 kon nag li am solo mooy tey Sénégal nañ bokk ndey bokk baay ñun ñëpp ñu ànd jàppale Lions yi et les pousser à la victoire et gëm naa ne ku encourager xale yi yàlla mën na def ñu dem ba final gagner coupe du monde te loolu day nekk bànneexu Sénégal yëpp